سيدي يا خير مرسل إلى خلق الله العالمين وسل إلى سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات هو قلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم وأرجو بالبكاء غدا رضوان من فيها بالغلاوات يا لمن سعادة فللأكابر من حبل رب دعاه للغلوات تبكي الليالي عليه وسور ما مثل الوسيد وادي والخدوات كانوا عبادا بدا هاد لربهم وكان جل له ربا بمناد كانوا يهودون غرد مسيبا من الحلال من باب المصيبات كانوا إذا الليل حاسد راسا لكن خمس راعا يا هند جناتي باب دولا بذكر الله خالقهم فنوم بالليل باوا بالمناجات تدعو المداجع في ليل جنوبهم نفس نسل ما وليلا بالبشارات فايس ما برسا ليلا ببجاتها أنا توالو إلى المولى بداعاتي يلسون ليلا وسم دافي قيامهم مساجسين بأذكار الوايات حديثهم ذكرهم نلنا في الزمان لا ذكر في الدلوالو في المقالات حمد بأن يأتي الأداء قهر حتى غلوا بالمسايا والكرامات أركان بيت جميع قوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات سمد الوجه والداري نمان وسار الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله
ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala salat hayya ala al-falah hayya ala al-falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah وجادلي بمن باهم وزناني هن الوهم ولآيات عزاما بركات الماء الولي نور ربي أولي نفذ بتقولي ومن أبى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala feddali sunu jaayante ci sàkku ngërëmam ak seede bu wér ne moom rekk mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom nim ko seedelee boppam ànd ceeg malaayika yi ak boroom xam-xam yi ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam ci baat yooyu nga xam ni moom lañu suñu borom subhanahu wa taala tànnal muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di wax ni ñi ngi daje tey ci barab bi bokk ci biir Saalum
ngir ànd ak sunu ay mbokk murit ngir ñu feeñal sunu cant ci sunu boroom jaare ko ci Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki muy bis boo xam ni bisub leer la di bisub xam-xam di bisub dolli ku jëm ci sunu boroom subhaanahu wa taala mu bokk ci bis yi nga xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala daf leen tànn ngir ay sababu bis bi nag mu bokk ci bis bi nga xam ni ci la leeru sunu boroom subhaanahu wa taala wàcce woon fii ci barab bii loolu mooy sababu dajab tey jii ñu fas yéene koo dundal ci tudd yàlla jàng alxuraan ak xasida waaye itam waxtaan ngir dolli ko ci suñ boroom su ko defee jataay bi niñ ko tënkee dañuy njëkk a jox sëriñ Maam Mor Mbàkke Xaayira moom mi nga xam ni moom la sëriñ bi jiital ci mbokki taalib yi nga xam ni ñoo bàyyi ko Tuuba bàyyi ko Ndakaaru bàyyi ko ci yeneeni gox ngir ànd ak kilifa gi nga xam ni moom la sëriñ bi dëxal fii muy sëriñ Kéba Sarr mu nekkal fi sëriñ bi di ko fa liggéeyal liggéey bu màgg délégation bi nga xam ne nag ñoo jógee ci ñaari barab yooyu ànd ak sëriñ Maam Mor Xaayira sëriñ Maam Mor Mbàkke Xaayira fekk ci sëriñ Kéba Sarr ak mbokki taalib yi fi nekk moom sëriñ Maam Mor mooy wax ci turu sëriñ bi wax ci turu mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ànd na ak ñoom su noppee ci lañuy dugg ci waxtaan wi itam ki koy def mooy sëriñ Moustapha Mbay su noppee ñu jox sëriñ Mouhamad Diop mu def ay jàngat ci waxtaan wi su noppee sëriñ Lamp Mbàkke yëkkati ay bayit ngir gën ñoo dolli ak leer su noppee ñu jox sëriñ Kéba Sarr mu tënk ay kàddu te ñaanal mbooloo mi loolu mooy li nga xam ni noonu lañuy tëralee jataay bi noonu lañ joxe ndigal ci ñu tëralee ni jataay bi su ko defee waxtu wi dafa xat te ñu yéex a tàmbali moo tax lu ci bari ay tënk rek lay doon kon dañuy jox sëriñ Maam Mor Mbàkke Xaayira mu ubbi jataay bi ci turu sëriñ bi kon sëriñ Maam Mor bismillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu ñu santee yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Mbàkke Abdullah di nuyu itam mbooloo mi fi teew ñëpp fu ñu mën a jóge moo xam Touba wala Dakar wala Kaolack wala ñu nekk fi ci dëkk bi ba ca Gàmbi bis bii ni ko sëñ Cheikh joo waxee léegi rek bisu sant yàlla la bis bi la ko waral mooy ci la sëñ bi ñëwoon fii ànd ak mbooloo mu bari ngir wàcce fi leer ak suñu borom subhanahu wa taala ñu def ko bisub sant yàlla boo xam ne saa bu ñëwee rek di le 13 janvier ñu ñëwaat fii su ko defee sëñ bi mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan tamit luñ fi jëlee ci yool ñu ñëpp ñu bokk ko dafa am kàddu yoo xam ne nag moom saa bu ne dañ koy wax di ko répété di ko baamuwaat ndax moom moo ko waxaloon boppam fii ci Saloum ñun ñaan ak moom dafa am lu ñu waxoon mooy nañ xam ne moom yàlla mooy boroomam Muhammad moo di yonentam
Sëriñ Tuubaa mooy wasilaam fii la ko waxee woon ci Saalum saa bu ne ko mu ne koy fàttali bu baax a baax mu bokk ci ñi nga xam ne yërmande suñ boroom lañ ci kaw suuf suñ boroom yebal ko mu ñëw ci jamono ju doy waar di jamono ju lëndëm ngir lan ngir xettali mbindéef yi ndax xam ngeen ne suñ boroom subhaanahu wa taala ba mu ñu bindee wàcc ñu fii ci kaw suuf ca la taxoon ñu wàcc ci kaw suuf mooy njuumte loo xam ne suñ maam aadama ak suñ maam awa juumoon na ko ca àjjana ba tax ñu indi ñu fii biñ ñëwee tam ba noppi su ko neexoon bàyyi ñu fi rek waaye suñ borom dafa daa di toftalal yërmandeem ci xarnu bu ne muy bopp téeméer bu ne mu yóbbu ni ko xam ne day ñëw beesalaat diina ji kon suñu demee ba suñ jamono jii di jamono ju doy waar ju lëndëm yoo xam ne li ëpp ci nit ñi xamatuñ fi ñu teg seen tànk suñ borom baaxee ñu indil ñu ko moom Sëriñ Mbàkke Abdullah kon sant rek lañu war a def kon ñu ngi leen jottali nuyoom nuyoo boobu mu gisal ci Baye Kéba Sarr mii nga xam ne moo jëwriñ fii ci Saloum ak mbooloo mi fi teew ñëpp nee na mi ngi leen di ñaanal di ñaan suñ borom mu nangul ñu jëf yi ci boo ko nangoo tam yàlla ñu ko fulal ci barke borom Tuubaa mu ñëw ci loo xam ne mooy tasawuf du ma ci sori ndax sëñ Moustapha moom lay waxtaanee daanaka ñu bëri dàq ko même école yi sax boo demee da nga gis ñu ne kat matière bi tawhid la bi fiq la waaye matière tasawuf ñu koy jàngal ci école yi du bëree gis ci la bokk ndax diine ñetti xaaj la al iman wal islam wal ihsan ihsan boobu mooy tasawuf ci nitu yàlla yi ci lañ jaar ba defar liñ bëgg a defar lépp kon lu munta ñàkk la ndax bëri yaa na nga gis koo xam ne jàng na ba jeexal téere yi masala boo ko laaj mu tontu ko waaye taxagut mu mucc mooy dundagut tasawuf ba tey ba xolam mën a sell ak xelam ak ruuxam kon sëñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp kon ñu xam ne loolu moo ñu fi indi sant yàlla bisab sant yàlla boo xam ne mooy bisab Saloum di 13 janvier bi mu boole ñoom ñu àndal ñu jóge Tuubaa ci ndigalam ngir ñëw jottali leen loolu kon suñ borom yàlla na nangul ñu yàlla na njéggal ñu ci barkeb moom sëñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki comme guddi nañu yemale foofu wax ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. bismillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di fi teew yëpp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bi di jiital ci nuyoo bi xalifatul am sëriñ Muhammadul Muntaqa di ñaan sunu boroom guddal fanam yokk ak wéram kàttanal ko ba mu mën a mottali ak yéeneem ci liggéeyal sëriñ Tuubaa di ko wàccee ci suñu sëriñ suñu wasila ki ñu doy ci suñu digganteeg sunu boroom subhaanahu wa taala muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki ba tey rek di yëkkatiwaat nuyoo boobu di ko jaarale ci loxol sëriñ Mamour Qahira Mbàkke di ko teg ci loxol sëriñ Kéba suñu waajur mu jottali ñu ko mboolem waa dëkk bi yépp ci gàttal rek ndax waxtu wi xas na guddi tomb bi nga xam ne ci lañ fas yéene waxtaan mooy li nga xam ne mooy tajdiid dañoo waxoon sax tajdiid wa tasawuf waaye daanaka dana tàbbi ci biiram yeesal na ku ko wax wane nga ne am na lu fi nekkoon lu melatul na meloon moo tax nga tudd baatub yeesal mu jëddi doon yépp loole leen yëkkati woon sunu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem
moo ñu diggoon ne jamono bu nekk danay feeñal ndawam lu ñuy gindi di ñu teg ci yoonu dëgg ak njub fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yaxsha loolu sunu boroom subhaanahu wa taala daf koo tàmbalee woon ci ay yonente man nga ko tàmbalee ci suñ maam aadama ba niñ egsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bu ñëwee suñ boroom daf koy jox téere def ci moom xam-xam ak leer yebal ko ngir ñu mu gindi ñu delloo nañ ci yoon dëgg ak njub ci siraatal mustaqim su yonente jàllee te beneen yonente ñëwaatut ña des ginnaawam tam defoon ci ñoom leer googa ñooy téye loola di dox ca manhaj booba ñoom it di leeral di doon ay mujaddidoon di yeesal ba beneen yonente di dellusi beneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu dellu ci ginnaaw tuuti rek ci ñeenti umma yoo xam ne dañ leen di tudd rek ngir amal ci ak fàttaliku la ci jiitu mën nañu wax suñ maam aadama alayhi salaatu wasalaam moom la fi suñ boroom njëkk a wasal def ko mu nekk xalifatullahi fil ardi mu nekkoon ci dëgg ak njub boo woon njabootam gépp ci kalimatu laa ilaha illallah muy wéetal yàlla daan leen woo itam ci yërëmante ak dimbalante ak mbëggeel yooyu daan na ko dëgëral bu baax ci njabootam wéetal yàlla ginnaaw gëm yàlla wéetal ko waaye itam am yërmande ci suñu biir di dimbalante itam bëggante itam loola ca la nekkoon ba na suñ boroom matale ab liggéeyam mu bàyyi woon fa doomam jun daan wax ibbatullah moom la ñuy wax yonent yàlla Chisa waaye Chisa li muy tekki mooy xibbatullah mooy mayug yàlla ginnaaw ba Qaabil ak Haabil defee noonu ñu def ba doomam ju baax jooje faatu ja ginnaaw bi sut boroom joxaat ko kooku noonu am na ñu koy wax tam sayfu ibnu aadam mu dikk téye njub googa ak leer googa nekk ca di ca góorgóorlu moom it ba na suñ boroom jeexali mbiram ginnaaw ba sax moom it doomu wutuwaan na ko ku doon wax Anuus moom it nekk na ca loola ab diir di woo nit ñi ci njub di leen woo ci wéetal yàlla ba ni yonent yàlla Idris ñëwee alayhi salaatu wasalaam ginnaaw yonent yàlla Idrisa tegaat nañ ca diir sun maam aadama door a ñëw Idrisa maamam la ndax moo jur maamam aadama moomu alayhi salaam moom it dikk indi baatu wéetal yàlla li yonent yépp daan wax maa lakum min ilahin xayri na ngeen ubudullaha na ngeen gëm yàlla te wéetal ko xamaluma leen benn borom budul moom muy kalimatu laa ilaha illallah di ngëm yàlla ak tawxiid sun maam aadama woote ci waaye muy jamono boo xam ne ab liggéeyam jafe woon na lool ndax dafa ñëwoon fekk am lu suuxatu ci ñoom te dëgër ci muy jaamu ay asnaam muy jaamu ay estati jaamu ay xërëm jaamu lu dul yàlla ndax ginnaaw aadama ak ginnaaw Chisa ba ci Idrisa ay nit ñu baax ña fa jaaraatoon ba ñu faatoo njëkk aadama di ñëw dañoo doon ay nit yàlla yu baax yu bare woon ay leer tegal leen ci yoonu dëgg ak njub ba ñu nelawee loolu daal di diis ci ñoom lool ba daanañ ay fan yoo xam ne dañuy dem sukk ca bàmmele di jooy ngir di leen fàttaliku ak di leen tiislu loola ca la demee ba yàgg Iblis soppi ku jëmm daal di leen di rax ne leen yéen day man am naa xalaat boo xam ne mel na ne bu ñu ko jëfandikoon dana baax muy jëmm yu sell yi daal waruñu leen a bàyyi nii rek ëllëg ñu leen di fàtte waaye dañ leen a war a tabax seeni melokaan su ko defee def ko ci pénc mi ñu leen di gis di fàttaliku lu baax la ñu daan digal di ci man di gën a téye di ci góorgóorlu am ñu ne ko waaw loolu de fikra jayida la am na solo lool mat naa def bañ mujjoon déggoo ci loolu ci la jëli woon si nit ñu baax ñooña tabax leen ci ay netaal ba mel na ñoom ñuy dikk di leen nemmi ko ci seen xel di dellu ci ñoom
bu seen xel delloo ci ñoom dal ca lañ leen daan digal ak leen daan tere ñu ciy góorgóorlu ñooña asnaam yooyu loru leen woon ndax ñoom xamoon nañ ne loola du yàlla waaye ay nit yàlla yu baax lañu woon suñ leen daan gis seen xel dem ci ñoom di leen sawarloo di leen yokk ak góorgóorlu bañ demee ba yàgg Iblis dellusiwaat joxewaat beneen xalaat ci jamono bu ne day def melokaan doomu aadama mel ni ku bokk ci ñoom ne leen mel na ne buñ ko amoon ci biir kër yi it mu am solo tabaxaat istati yoo xam ne ku ne danga ci am sa bu ndaw boo xam ne sa kër lay ne ngir ñuy mën di fàttaliku jëmm yooyu ban leen a fàtte ba tey ñu wëy rafetluwaat xalaat boobu daal di koy def ba ñu bari am yàlla yooyu ci seeni biiri kër di leen fàttalikoo ngir yokki ko ak góorgóorlu mi ngi mel ne tey ñun suñ kilifa yu baax yi ñu am ni ñu téye seeni netaal ci ay photo di ko def ci suñuy béréb ngir di leen xool di leen fàttaliku di soññ di ci góorgóorlu xañ na bu doon yii jamono ñoom photo la ñuy am waaye booba xañ na photo amul waaye dañ ko daan tabax bu mu nuru jëmm ja ñooña loolu gaañu leen ndax jaamuwuñ leen ña ko defoon moom ca bees ba jaamuwuñ leen dañ leen daan fàttalikoo rek waaye ni ko alxuraan nettilee bañ demee ba ñooñu jóge fa seeni sët dikk sët yooyu dem ba seeni sëtaat dikk ba seeni sëtaat dikk ñu mujj ñëw xamatuñ lu taxoon ñu tabax jëmm yooyu seytaane ma joxe woon xalaatub ñu tabax jëmm yooyu nag dikk gëmloo leen ne leen seeni maam ak seeni baay jëmm yi lañ doon jaamu suñ masaan am tawat ju bare ju maase fi la ñuy ñëw ñaan mu daal di teggiku suñ masaan soxlam ndox fi la ñuy ñëw ñaan mu daal di teggiku su leen seeni noonu daan songit fii lañ daan ñaane door a dem jàmmarloog seeni noonu daal leen wane daal jëmm yii ci lañ daan ñoddee ci lañ daan jañe ñu mujj nag jaamu leen daal di dugg ñu sàkku ci ñoom ay njariñ di jañloo ci ñoom ay lor ba ñenn ñi sax egg far def leen ilaah yoo xam ne ñoom far ñoom loolu la ñu gëm te di ko jaamu loolu nag xaw naa nuru lool suñu jamono jii ndax ñun itam loolu bari nañ ko lool ci suñuy béréb xañ na ñun duñ ci gaañoo ndax xam nañ ne ay nit yàlla lañ yu sell yu baax te xool gi ñu leen di xool am na lu muy def ci nun waaye nag buñ ci farliwut ñay dikk ëllëg ak ñay topp ci ñoom ba jamono soppikuwul mën nañoo dem ba duñ xamante ñun lu tax ñu di ko def kon su boobaa la dal ñële rek mën na leen a dal loolu mooy ni ko alxuraan nettale mooy wadd suwaax yaxuus nazr yaxuuq muy juróomi asnaam wadd mooy bi ci gënoon a mag am nañu ne sax mooy ci sa mooma xibbatullah mooma am nañu ne sax moom mooy wadd moom lañ defaroon mu nekk netaalu wadd boo xam ne moom lañ daan fàttalikoo ñu nekk ca loola yim dikkee bëgg leen ca jële leen ci jafe ko lool borom barke ya fa nekkoon nga xam ne ñoo nekkoon borom yi alal ak borom doole ya ñoo am njaboot ami alal am doole ñooña daanaka ñoo gënoon a dëgër ca loola te baadoole yu bari ak way niw yi doole yi dañ leen ñoddi ci loola ñoddi gu dëgër goo xam ne ñoom ñoo leen di dimbali ci seen wërsëg di leen dooleel di leen jox bu ñàkkee li wolof naan ko ëmb sa sangal xom am na ëmb sa kersa am na fu ñu leen doon féete ci taxoon ci lu ñu leen woore ñu fekk leen ci ba tax bi yonent yàlla nooxin dikkee di leen tere yàlla yooyu istati yooyu bëgg ñu jaamu yàlla mi yàlla dañ caa dëgër lool topp rek ñooña moom ca la demee ba doon wax suñu borom naan innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maaluhu waladuhu illa xasaaran boobu borom alal yaag personnalité rek lañ topp ca loola mu toog diir bu yàgg di leen woo nanguwuñ ko wuyu ci loolu mu ne leen ñii liñ am yàlla rek leen ko jox te bu ngeen jégguloo seen borom te topp ko kat mën na leen a wàcceel barkeb asamaan du ngeen jeexal dara fa xultu staxfiroo jooju mu wax su ngeen jégguloo seen borom te xam ne ku mën a jéggale la yursil samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin ba aaya jamate suñ borom mën na leen a wàcceel barkeb asamaan jox leen njaboot jox leen wërsëg ba du ngeen jaaxale ci dara kon ñëw leen rek ngeen ci wiital yàlla gëm yàlla te kennal ko te topp ko waaye ñu dëgër ca loola rek yàgg na ca lool koo xam ne dund nga junni at yu manqué juróom fukk te ci yenn nettali yi bu dee ni Ibnu Abbas waxee bi mu amee ñeenti téeméeri at ak juróom-ñetti at ci la tàmbali woote la desaat ci dundam nga lépp daanaka la ko ci wuyu ci ay nit matuñu téeméer ci juróom-ñaar fukk la wala juróom-ñaar fukk ak ñaar waaye téewutoon mu téye dëgg googa ba
nam delloo ci boroom subhanahu wa taala. ginnaaw ba dem nañ ab diir yonent yàlla Huud ñëw ba ni yonent yàlla Saalix ñëwee ba yonent yàlla Ibrahima door a ñëw. moom it umma la boo xam ne moom itam kenn gënu koo sonn ci ab liggéeyam ni ngeen ko xamee moom it mu ñëw fekk ñuy jaamu yàlla yu baree bari ba ay waajuram sax ci loolu la leen fekk. ay waajuram lañ doon liggéeyee mooy yett ay yàlla di ko jaay suñ yettee ay yàlla defar jox ko ne ko demal nga jaay bu génnee ne du ngeen ñëw jënd loo xam ne da leen di lor te du leen jariñ ishtaro maa yaduru wala yanfa ñëw leen waaye ngeen jënd loo xam ne moom da leen di lor rek te du leen jariñ ba ñu ko dégg nett li ko ay waajuram ne leen seen doom ji du jaral ndax la muy wax kenn du ko dégg di jënd. booba niw na doole mënulut lenn ay waajuram waaye gis na ne li ñuy jaamu du dëgg te li ñu topp du li ñu war a topp ca la waxe baayam yaa abbati yooyu mu tegale ñeenti yoon ca suuratu Maryam di ko wax nekk bul jaamu saytaane di ko wax ne itam sun borom xamal na ma loo xam ne yow xama ko topp moom ma gindi la rek ci dëgg ak njub yenn yu bari mu jëfandikoo ko ngir yee ko waaye déggu ko ca loola. muy ko sonn ci ab liggéeyam ba baabil googu mu sosoo ginnaaw ba jóge na fa dem ba Shaam ardul mubaarak boobu ca Xaaraan ba na fa jógee dem Misra ca Kinaana ba daje fa ak buur booba comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp ba dem dellusiwaate Saam ba dem Màkk loolu lépp ci loolu la nekk mu doon liggéey bu jafe waaye tiw tëy na ko ba ne ko suñu borom delloo asamaan ci dëgg googu ak njub googu ci la nekkoon ba ni fa yonent yu bari jaaraati ginnaawam ku mel ne Ismaahil Yaqub Yunus Ayub ba ci Luut mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ak yeneen yonent yu bari ba niñ egsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Haarun mu ak Muusa ñëw nañ ginnaaw bi ak Ilias ak Silkifli mi nga xam ne doomu bàyyi la ci Ilias ak Uzayru ak Isa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw ñooñu ñëpp dañ ñoo xam ne yàlla ci genn kàddu képp la leen mas di yónni muy kàddu lislaam di laa ilaha illallah loolu ñoo ko mas di bokkale waaye saa bu ab yonente demee bañ fàtte ba mbiri lëndamaat rek dafay niitaat jëlaat ndawam yebal ko jox ko téere def ci moom xam-xam ak leer ngir mu gindi ñu bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag doon koo xam ne moom yonente du dikkaat ginnaawam suñ ko waxee kon mooy ab téere du ñëwaat ginnaawam tashri'u bu bees du ñëwaat ginnaawam ndax moom suñ boroom subhaanahu wa taala defal na ko tawfeex joo xam ne ba àddunay tukki day feesal ci kaw suuf ay awliyaaw yoo xam ne la mu andi woon rek la ñuy nit Cheikh Ahmadul Xadim wax na ko bokk na ci kimtaani rasulillahi baaqin adaa arduhu bil awliya ila al qiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wa saana an bidaa tabshiruhu xadimuhu bi fasdaai bokk na ci kimtaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya sax gi yàlla sax ci di leeral kaw suuf ci ay wàlliyu yoo xam ne dañ fiy nekk te buñ ñëwee lay doon seen mbir mooy di leeralaat sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak sharia moo tax ginnaaw yonente bi beneen yonente ñëwaatut loolu nag moo tax ñi ñëw ginnaawam suñuy wax seenub liggéey ñuy wax ne ñoom dañuy def li nga xam ne mooy tajdiid ndax andiwun diine ju yees andiwun jeneen alquran suñu seen sunna su bopp itam alquran la ñu jël muy dëgg goo xam ne ci la ñu niitoo di ci niit ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yonente bi sahaaba yi xulafaawul arbaa ak ña topp ci seen ginnaaw ñëpp ci loolu ci la ñu nekkoon ba niñ fi jógee ba taabiin yi ba ñi fi ñëwaat ci ay mujaddidoon yëpp ni ngeen ko xamee guddi na waaye ñu bari jaaraat nañ fi ba ni ñu egsee ci suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim moom it bi mu ñëwee fekk jamono doy waar lool fekk jamono lëndëm lool fekk ko ci lëndëm gu tar ngoo xam ne aajo na niit bu baax a baax booba nag moom mooy ki suñ borom tànnoon ngir mu niit jamono moom nag li gën a yéeme ci mbiram moom mooy càkkutéeful rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam moom moo sàkku ci sunu borom ngir Cheikh Ahmadul Xadim ñëw bee salaat lislaam ak sunnaam raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi nee na yonente bi moo sàkku ci sunu borom ngir ma nekk ab liggéeykatam boo xam ne damay ñëw ngir beesal sunnaam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu bi mu ñëwee sëriñ bi fekk na adduna bi am na mel lool ci melokaan
noteel yu bari yu tegaloo nekk fi ak i lëndëm sëriñ si nekk fi ñu bari ñi leen topp di sàkku ci ñoom yàlla te mënaluñ leen lu bari ñu leen di bayal tooli àllarba di yaakaar ci ñoom leer di yaakaar ci ñoom ngërëmal yàlla waaye mbir yi jafe lool ndax nit mënut a joxe lu mu amul sëriñ boo ci masaan nekk ba mu gërëm la ba gërëm la lam man ak yow mooy booy tàggatoo di dem mu génnee carnet bu mag jox la ngay sotti ay way ndare di bind bii bu la nangam dalee lii ngay def nga bind ba soxal sedd mu wax la ne la gërëm naa la nga dem sëriñ soosu ñenn ñi ci bari tam lënkaloog ay buur di leen defali ndombaaki gàllaaj ngir bu ñuy xeex ak seeni noonu buur yooyu tubaab yi nekkaat ci seen kaw ñoom itam notaat leen mu nekk ay noteel ci kaw yi noteel ba noppi lislaam ràpp lool ci xeli nit ñi ak ci xoli nit ñi ndax tëj jitam buñ koy wax du lislaam du alquran moo ràpp wala sunna waaye ci xeli nit ñi ak seeni xol muy fi ñuy xalaate ak fi ñuy faseeg fi ñuy bëggee foofu la leen di rëcce moo tax nit yàlla bu dikkee loolu lay beesalaat ci seeni xel xaraat loo leen ci yàlla bëgg loo leen yàlla ci seen xol jëfal loo leen yàlla ci seeni cër loolu itam ci gàttal rek xam ngeen li ci sëriñ bi liggéey lépp muy liggéey bu yaatoo yaatu te doon ko defee ci alquran ak sunna ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu indil alquran muy ak nasiha di ndimbal di yërmande noonu ko sëriñ bi waxee ne bokk na ci njariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ŋàbbu laabire gu am solo dig dëgg dig njub dig leer andil ñu ko nasihatun minhu tawajjahat liman bi rabbihi amana fi kulli zaman waaye nee na noonu it la seytaane ŋàbbe ci càmmoñam ak noonoo gu tar jëme ko ci nun muy adawatun minhu tawajjahat ila ma yatlubu llahu lazi noonu it la seytaane ŋàbbe ak lëndëm gu tar moom itam jëme ko ci nun muy noonoo goo xam ne mi ngi ko jëme ci képp koo xam ne day sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ma yatlubullah kiy sàkku ngërëmal suñu borom bëgg a jëm ci yàlla kooku la seytaane gën a sonal ñaar yooyu nag yërmande yi yonente boobu mboole mu jaddi doon yi fi ñëw bu ñëwee moom la ñuy téye ci la ñuy dimbalee jaam yi ci lañ leen di xeetilee loolu ci la sëriñ bi nekkoon ba yeesal ci diine loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët indilaat ñu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ju leer nañ di ak dëgg di ak njub di ak leer soo xat ñu ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ak liggéey ak pas-pas ak pëstéef ñun ñëpp ni ngeen ko xamee foofu daanaka jërul ñu fi yaatal loolu ndax ñëpp xam nañ waaleykum salaam wa rahmatullah waaye bu ñu seetloo lëndëm gi fi sëriñ bi fekkoon ba tax yàlla andi ko ci càkkutéeful rasulullahi ba mu yeesalaat lislaam dellusi ko fi mu ne lëndëm googu fi mu nekk nii moo dellusi tubaab bi notaan nañu not gu dëgër buur yi itam notaan ñu not gu dëgër su ma waxee buur yi mooy homme d'état bi fi ne rek na buur yi note woon nit ñi not baadool yi di leen sonal guddeeg bëccëg tubaab bi nekkaat fi ci kaw buur yi noonu la ñu tubaab bi delloo téye bu dëgër buur yi àdduna yi ñoom it téye bu dëgër sëriñ siit ñoom it nañu téye woon nit ñi te mënaluñ leen dara noonu itam noonu la ñu def daanaka waaw da ngay topp ci nit di yaakaar ci moom leeru yàlla ak dëgg ak njub te du ca wax ak yow du ca dox ak yow du ca jëf ak yow ay at yu bari xanaa saa bu dikkee mu wax la loo xam ne ëllëg la koy jëmi te lii tey mënta teg ci sa loxo dara kon jamono bu delloo mel nii ka dikkoon booba rek mooy dellu si te mooy leerug yàlla ndax leerug si Ahmadul Xadim moo fi ñëwoon leer googee rek moom moo fi dellu si te leer googee mooy leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leerug rasulullahi googu moo doon niital mboolem yonente yi jiitu woon ba nim dikkale boppam ci jëmmam ak ci ruuxam ci ahmadiyaam ak muhammadiyaam ba leeralaat kaw suuf ba bi mu delloo ci jëmmam itam leeram des fi ba nëgëni leer googee ci la Sëriñ Tuubaa niite woon jamono leer googee itam moo dellu siwaat ngir delloowaat nit ñi ci dëgg ak njub sunu borom subhaanahu wa taala feeñal ko ci jëmm ju sell ji Sëriñ Mbàkke Abdullahi nit ulamaa u sariha jàmbaar lañ lool def nañ liñ mën lépp ginnaaw yonente bi borom xam-xam yi def nañ yitte ba téyel ñu lislaam téye gu dëgër téyel ñu sariya téye gu dëgër bam leer nañ ba ki ci bëgg a jaar man cee jaar waaye fuqahaa yooyu nga xam ne ulamaa u sariya lañ dafa am fu seen man-man yem ci jaam bi
am ci loo xam ne ahlul xaqiqa ñoo ciy jàllale nit ki ñoom danañ la bindal lépp mu leer ci yow xamal la ne sa borom lii la digle lii la tere lim la digal nii ak nii nga koy defee lim la tere it da nga ko war a wattandiku ngir mucc ci lii jëfe ndigal yi ngir jot ci lii waaye suñu la cee forcé foofa it lañ ca yem ak yow ahlul xaqiqa nag ñoom ñooy dikk dund loolu nga xam ne ñoom duñ yem ci wax la ko waaye dañ koy jëflanteeg yow day misaaloo ne ki nga xam ne dafa feebar ñëw ci docteur bi ko war a faj mu xool ko bindu ordonnance yu indi garab yi mu xool bu ci nekk mu wax ko nu mu ko war a naane ne ko say garab nga noonu bu kiyee nga naan bi bu guddee nga naan bi nii nga koy defee leeral lépp na la say garab ngi noonu daal lay bàyyi garab gi bu wexee su garab gi wexee boo moytuwul doo ko naanaat bu dee sirop bi neexit xañ na nga naan ci lu ëpp te lu ci nekk ngaañ lay doon ñàkk naan say garab baaxul naan ci lu ëpp itam baaxul waaye ñoom foofu lañ ci yem bu dee ahlul xaqiqa sayxu nag su lay faj moom ca bant ba lay tàmbalee yow garab gi ci boppam ci luñ ko liggéey ak mboolem la ca nekk ay ijaabiyaat ci ay njariñ ak vitamine ca lay tàmba yow di la leeral ba yow bu xefee sax nga naan garab gi te du noppi ñoom dañuy fexe ba jëmmi jaamu yàlla gi neex ci sa xol nga bëgg ko bëgg koo xam ne ñu teew ak ñu ñàkk a teew jëfe ko rek ngay man ndax dañ lay wax lan mooy julli wax la ni la julli di booleeg sa borom subhaanahu wa taala ni la julli di génnee ci lépp lu du yàlla tënk la ci yàlla ci sam xel ci sa xol ci say cër ndax julli lépp mooy participer wu ci julli gi dem ak yow ci julli ba nga xam ne julli rek ngay bëgg ñu ñëw ak yow ci koor wax la njariñam ci bitti ak ci biir li muy jariñ ci sa roo ni mu koy dooleele ni mu koy yëkkatee ni muy tërale sa bakkan ak sa bànneex ak it sax sixa bi nga ciy jële ci sa wér gi yaram ba day mujj yewet koor rek ngay bëgg ba bu ñu la digalul koor sax nga saako ne ndax du ma woor nga xam ne ndigal yëpp bu dee sayxu bi moom noonu la ciy demee yow dafa am doole biir yu mu lay toppee di la dimbali ak ishaaraat yi muy am ak yow ci ay jataayam ba mbir yi da nga ciy am bëgg-bëgg boo xam ne dootoo xaar ku la koy digal looloo tax sayxu nekk lu am solo te mënut a ñàkk ci nga xam ne dafa bëgg a dox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala ni nga xamee ne nit bu juddoo ñaari wàll la genn wàll gi suñu borom daf koo dénk ay waajuram ba noppi teg ci sabab yu dëgër yoo xam ne duñ ko sàggane genn wàll gi mu dénk ko sayxul murabbi ni nga xamee nit bu feeñee jamono ci loxo ay waajuram yu jigéen lañ koy teg moo koy nàmpal di ko laabal di ko toppatoo di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax yëmut ci digal gi ko suñ borom digal waaye def na ak mbëggeel ci diggante ak moom ba du toq ci moom du tàyyi ci moom lu jooy yi bari du tax doomam soof ko da koy jox yitte ju mat sëkk ci toppatoo li ko war ci moom fekk booba loolu nammeelu yàlla la yàlla na mu toppatoo ko te moom la ko dénk moo tax mu def ci moom mbëggeel goo xam ne du sàggane daraam waajur wi it nekk ci wet gi di toppatoo lépp lu jëm ci dépense luy tax nga dund lu lay faj luy say koddaay nga gis ñaari waajur yi ni ñu tëyee nafsu ni ñu tëyee bakkan ci njëlbeen ci matuwaay yëpp laaj yëpp ngir mu dund ngir mu wér nga xam ne xale bi bu ñu gisee ci moom benn jeexital bu ko nar a yóbbi dara dañ cey def yitte def ci traitement sonn ca ngir mu wér suñu yoree liir ba yàgg ñu gis ay bëtam mel ni leerut dañ ciy teel a taxaw fu nañu yóbbu ko fa bu dee ci ay cëram ay loxoom bàyyi tànkam lu mu mën a doon luñ seetlu ci moom rek te mënulu ko boppam ñoom ñoo cee taxaw niñ taxawee ci dundam ci lekkam ak naanam muy taxawaay bu dëgër nga xam ne ñoom danañ ko gungee xale bi ba mu egg ci mënal boppam lu bari ci loo xam ne mënalu ko woon boppam di solal boppam tubayam di sang boppam di solal boppam ay yére di dox di def yenn itti yu bari yuñ ko daan defal mu di ko defal boppam bu eggee foofu ba tey am na lu mu tëli loo xam ne ba tey tëli na ko waaye taxul waajur itam bàyyee ko muy yurut lu mën a dundale boppam waaye tiwul ñi ngi ko yor di ko dundal donte mi ngi doxi soxlaam ak a ñëw day ñëw añ noppi mu añ te du xam luy dépasse reer noonu yeneen noonu ñu koy taxawoo ci zahir ci jëmmam ba mujj mënal boppam lépp ba dem amub liggéey di liggéey ba niñ ko taxaw woon ci alal sax mujj na ko taxawee boppam ba moom ci boppam sax ma dem ba formé waat njaboot goo xam ne daawul bi di ko yor ñeneen di leen taxaw ci doolee boppam loolu wet gu dëgër la gu suñ borom sàgganiwul te caaxaaniwu ko te loolu ci bitti doomu aadama la yem waaye noonu la suñ borom ittiwoo biiram itam muy ruuxam sàkkul ko waajur muy sayxul murabbi bi nga xam ne moom la ko suñ borom booleel ngir mu war koo tarbiya ci bakkanam war koo tarqiya ci ruuxam
kooku itam am na fa wax ne ba fa tollee day war a jot ci moom sayxu boobu mooy ki nga xam ne moo mën a yee sa bëti xol ak sa mën a ubbi sa xolub biir moo mën a yee sa bëti biir ba ngay moo mën a kas moo la mën a tax a gis ci sa bëti xol moo la mën a tax a xalaat ci sa xelum biir li ñuy wax xaqlul awal qalbul awal yooyu moo koy génnee ci yow sayxu boobu nag su boobaa fi ngay tàmbaleeg moom faaw nga dikk jaayante ak moom ci jaayante ngay déparé ak moom ñetti mbir moo am jaayante ak jébbalu ak jokk jébbalu jaam bi boroomam rek ci la koy def jaam bi yàlla rek lay jébbal boppam waaye sayxul murabbi bi nga xam ne moo lay tarbiya di la tarqiya ci yoon yàlla kooku jaayante ngay jëfalante ak moom ngay jaayanteel dikk wax ko saw mar ci yàlla ak bëgg gi nga bëgg a naan ci leeri yàlla ak bëgg gi nga bëgg a jege yàlla ak bëgg gi nga bëgg a yëg yàlla moom it mu tegal la ay ndigalam ne la ci nii ak nii ak nii laa lay wommate lii mooy samay ndigal lii mooy samay tere te ndigalam yooya dara du ci génn ndigali alquran ak sunna tere yi itam dara du ci génn tere yi alquran ak sunna ne la soo mënee taxaw ci ndigal yi jëfe ko taxaw ci tere yi bàyyi ko man it ma garanté naa la wommat ci sa borom subhanahu wa taala loolu mooy jëflante gi loolu mooy jaayante gi loolu nag sayxul murabbi wal muraqi lañ koy jëflanteel mooy ku la mënal dara ci yàlla li nga xam ne mooy jokk nag mooy li nga xam ne nit ki dafa fekk lu fi nekkoon démb ak bërki démb di lu rafet mu dikk jokk ko li wajhillaahi taala bu ma ko doon misaal damay wax ne Cheikh Ahmadul Xadim dafa misaalo ne ak garab gu mag am ay bànqaas yu baree bari bànqaas yooyu mooy ay doomam ak ñi nga xam ne moo leen defaroon def ci ñoom leeru yàlla ba ñu wëlbatikoon di defar aw nit fu ci nekk bànqaase nga fa mboolem ñi ne ci tarixa bi kenn ku ci ne bu demee ba xam-xàmmee dana fekk bànqaas boo xam ne day xam ne fii ci la bàyyam ak maamam tëyiwoon mu dem tëyiwaat ca loola loolu mooy jokk mooy lu rafet lu fi amoon démb ak bërki démb nga tëyiwaat ci jokk ko ngir rafetal soo amee sa addiya jox leen ko ngir yàlla ak jëmmi si Ahmadul Xadim suñ la santee ci liggéey te amoo ca ngànt it nga dem ca defal leen ngir yàlla ak jëmmi si Ahmadul Xadim nga xam ne yaa ngi jokk la fa nekkoon démb ak bërki démb waaye li nga bëgg te mënu ko ñàkk nag muy ngërëmal yàlla ak leeru yàlla fu mu am rek nga ko mën a jële ndax nit mënut a joxe lu mu amul ki ngay jëfalanteek moom ci jokk nag soo ko fekkee itam mu mat sayxu da nga day mel ni benn xeer ba jëm ñaari picc da nga jaayanteek moom jokk wéyal sa jokk ci moom ndax fekk nga ñaar yëpp mat ci moom waaye day def na ñun niñ tërale mbir yi léeg-léeg mën ngaa fekk ki nga war a jokk di koo xam ne amaana sax wax dëgg nga tane ko ci diine ndax day doon loo xam ne dañ naan boo magee rek wala ki doonoon sa sëriñu waajur rek fekk nga muy sa sëriñ wala kooku bu fa jógee doomam ju mag rek mooy sa sëriñ loolu noonu mu tëddee moo tax léeg-léeg nga daje koo xam ne du la tane ci teete la ci yàlla su boobaa da ngay jokk rafetal sa digganteeg moom di ko addiyaal di ko xidmaal ngir sëriñ Tuubaa waaye leeru yàlla gi nga bëgg te di ko wut nag faaw su boobaa bu dee dëgg ci yow da nga sol sa dàll wuti ko fu mu am ñun loolu moo ñu booleeg sëriñ Mbàkke Abdullahi muy loo xam ne duñu ko nëbb kenn moom mooy suñu wasila bi nga xam ne moom la ñu jaayanteel ci suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala ñu fekk ci moom mu mat sëkk nekk sayxul kaamil sayxul murabbi wal muraqi suñ ko mënoon ne romb na foofu sax ñu wax ko waaye koo xamul lu mu doon doo ko dëkkal fenn li ñu xam rek mooy Abdullahi la waaye ay martabaam ak i maqaamaam ak i darajaam loolu ñun xamuñ ko waaye nag li ñu ittiwoo ci moom xam nañ ne mat na ko sëkk mooy jël nit fóot xelam ci bépp xalaat bu ñaaw dëkkal ci xalaat yàlla fóot ab xolam ba mu set wécc sol ci leerug suñu borom gëdd ruuxam joxoñ ko boromam jaamaloo ko boromam mu bëgg yàlla ba mu gënal ko lépp lu muy jëf yàlla tax lépp lu muy yëngutu yàlla tax fu muy dem yàlla tax lu muy jëflante ni itam yàlla la cay seet di maandu di sellal di rafetal fonk boppam fonki dëkkandoom fonk ak njabootam képp kum jëflanteel tam fexe ba du yóbbu sa àq ci genn wet di bàyyi xel sa lépp te du yaafus amul kenn koo xam ne da nga koy topp di yaafus kenn du ci bàyyindiku ku ci war a liggéey yaa ngi liggéey ku ci war a jàng la nga war a jàng te kenn ku ne loo ci nekk yaa ngi koy sellal te loo ci def jëmmi yàlla tax nga di ko def jëmbat la ci lislaam ci anam gu leer nañ nga xam ne waxtu julli suñu borom bi ñemewu ko sàggane ci genn anam nawaafil yi mu àndal rek ñemewu koo sàggane weer wu dee nga woor ci ñetti fan ngir woyefal sa ruu ak yëkkati sa bakkan te loolu kenn ku ne xam ne sunna la
so Ramadan dikkee noonu nga dundal ko ci ay bëccëgam ak i guddeem feesal ko dell ci jàng alquran ak xasida te wérdul maxuus di ko def ci ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan loolu yéen ñi nekk fi yëpp xam ngeen ne ñaari fukki at ba na gën ci loolu lañ nekk ku xool nag ñaari at yi ci ginnaaw yëpp moom bari na léegi ñu ko song farlu ci di ko def waaye wax dëgg nun moom ñaari fukki at ba na gën ñu ngi ci loolu te yàlla rek a tax ñu di ko def ak sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox ñu koy jaamoo suñu borom ci ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan fonk xaside yi di ci barkeelu di ci jàng ngir yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi ngir yàlla mi tax mu def ko ak yonente mi mu koy def ak moom mi ko def fonk tam zikkar nga xam ne du ñu neenal suñu dara saa buñ noppee ci wax farata wala def farata ñi ngi ak suñu kurus te rusuñ koo yor fenn ginnaaw borom gën yi rusuñoo kepp seenu gën di manq du ñu rusa taalal fenn suñu kurus donte 3 mètre la waaye nag bàkk yàlla rek lañ ciy def de jaamuwuñ ci kenn ku dul yàlla woowuñ ci jinne woowuñ ci rab woowuñ saytaane itam woowuñ sax malaayika ndax jaam rek la na ñun waaye yàlla lañ ciy bàkk yàlla la ñuy jaamu yàlla la ñuy sàbbal lu ñu ci def yàllaay tax lu ñu ci def rek jëmmi yàllaa tax ñu di ko def kooku sayxul murabbi la boo xam ne yërmandeeri suñu borom la subhaanahu wa taala ci kaw suuf baatu mujaddid bu ma ko tuddee tudd ko damaa xam ne dama naan lenn la ci ab liggéeyam rek moo tax waaye kon damay wax ne sax liggéeyam romb na loolu waaye rek laa sakk ci ne mujaddid la moom maanaam day yeesal ndax andiwul alquraani boppam andiwul sunnas boppam andiwul tariixa boppam ni ko sëñ Maam Mor waxee léegi te ba ko sëñ bi waxee léegi mat na 2 fukki at yoon bu mu ñëwee fii ak léegi mat na 2 fukki at te booba takkusaan ji fii la wax ne yàlla mooy sama boroom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonente Serigne Touba mooy sama kilifa tey ak ëllëg 2 fukki at ba tey mi ngi koy wax te du waxee kese kat ay jëf la dafa ànd ak ay jëf booba ba tey nag ci lii la ñu nekk ku mu léeru rek na la leer booba ba tey ci lii la ñu nekk muy jaamu yàlla ak sàbbal yàlla maandu ak rafetal kon lu ñu téye ba yàgg a yàgg la ku ci ñëw itam dañu cee fekk ñu boole ko maandu ak rafetal jaamu yàlla ak sàbbal yàlla dox nag jëm ci yàlla waaw ñun ahlul himma lañ dañoo am himma ci suñu borom am nañ iraadatu bu mat sëkk muy nammeel gu mat sëkk ci yàlla waaw am niya mooy yéene am ngërëmam bu wér tam jarañu lu ne am itam objectif boo xam ne du lenn lu dul ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala loolu rek la ñuy dàkk di ko diir am nañ dow gu mat sëkk ci loolu ñuy sàkku itam kon ñun ay muridu saadix lañ yàlla mooy suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonente Sëriñ Tuubaa mooy suñu kilifa sëñ Mbàkke Abdullahi mooy suñu ki ñu jaayanteel doxale ko suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala te yëg nañ ci suñu bopp ñun ñii ñëpp gis nañ fi mu ñu jëlee gis nañ tam fi mu ñu yóbbu te Sëriñ Tuubaa kat loolu la ñu waxoon ne woon na man talabal wusul lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahir wa batina an sabil daane su ko amee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada moo nañu woon képp ku bëgg a egg ci yàlla ñu bari boo tuddee baatab egg ci yàlla rek day riic ñoom ba jaaxal leen sax li koy waral ñu ci bari mooy niñ dégg egg ci yàlla ak niñ leen ko waxee moo tax sa jëmm ji jógul jëm fenn sam xel ak sa xol ak sa ruu loolu moo jëm ci yàlla sam xel mën naa seey ba jeex tàkk ci yàlla ci xalaat yàlla sab xol mën naa seey ba jeex tàkk ci bëgg yàlla sa ruu gi mën ngaa mujj lu muy yëngu yàllaay tax su boobaa nag dara gënu laa jege yàlla sëñ bi nag moom moo nañu képp ku bëgg a egg ci yàlla la ci njëkk mooy da ngay tënku ci alquran ak sunna waaye la ca topp te mënu caa ñekk nga xam ne dane bi an dafa sart ne bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batin an sabil daane waaye sart nañ ca nag mu taqoo aji topp yàlla joo xam ne du wàcc yoon ci zahir da ko wàcc ci baatin mooy sayxul kaamil boo xam ne bu dëkkoon ak moom te waxu ko dara mu di ko roy ci wax ak jëf rek mën a defaru nee na ko mel noonu ngay am soo ko amee moo lay womat ci xam-xam bu wér ak jaamu yàlla gu sell ni nga xam ne ni la koy booleeg di la tarbiye ci tarkul aada mooy dafa am loo aada woo woon sa bakkan aada woo ko mu dox sa digganteeg loola ngir nga yéeg mooy lekk ba suur këll naan ba màndi nelaw ba biddanti def loola neex wax loola neex dem fu la neex yooyu yëpp nag mu ne la lenn lu ci nekk la yëllu te jékkul rafetul looy bàyyi la complètement la nga xam ne suñu borom daganal na ko ci yow nag nga def ca la mënta ñàkk rek loolu mooy asbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba ndax yooyu ca ngay tërale sa bakkan ngir sa ruu mën a jóg ngir jot ci leere aji kawe ji
loolu mooy doxalinu sayxul murabbi bi jëmmi nit ci yàlla. jamono ji ñu toll nag ni ma ko waxee léegi nga xam ne daanaka la fi sëñ bi bàyyi woon daa xaw a dellu si ci noteelug tubaab bi noteelug buur yi noteelug sëriñ su jëmiwut ay nit ci yàlla. loolu du ñëpp am na ñoo xam ne ña nga ca lañ war a nekk waaye kenn ku nekk xam na ne bari nañu wàcc seen warteef nekk ci leneen te teewul ña nga tëye aw nit demuñu dikkuñu kon gàllankoor yooyu bari na lool moom nag dafa dikk ngir dagg buum yooyu noonu ma ko nettali woon ci Ahmadul Xadim ca waxtaan woowee ca daara yi Cheikh Anta Diop bi ma ne sëriñ bi moo dagg mbaal googu ba noteel yooyu nit ñi rëcc dellu ci seen borom moom miitam ku suñ borom feeñal la muy yërmandeem di ñu niitalaat dëgg ak njub képp koo xam ne dafa ittiwoo jege yàlla ittiwoo xolom bi bëgg ci yàlla fees ko dell jaamu yàlla woyof ci moom toll tam ci am bànneex na jéem a daje ak moom maanaam yiw kase la waaw loolu suñ ko wax ne saa nafan bi laa dara mën naa ne sédd na ko ci lu baree bari mooy ku lu soxlaalu dara te di la jëriñ ci lépp soxlaalu ci genn wet te di la jëriñ ci lépp waaw kenn koo xam ne da ngay dikk mu ne la bala ma laa defal dara da nga may féete fenn wala nga di ma defal dara amul waaw jamono bu nekk yow xam nga ne lim lay jëriñ ëpp loo ko jëriñ ndax dafa sa adduna bii sax moo la ci jëriñ ba nga am yeewu mën a lijjanti dara waaw boo yeewoo ba mën a lijjanti doo def sa poos sax maanaam moo niit sa xel waaw ba noppi niit sa xol jëme la ci yàlla sawar loola ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla kon kooku amul lenn loo xam ne rek maanaam jëriñoo na la ko waaye yow dafa laa jëriñ waaw kay tabaarakalla bu ngeen fàttalikoo sax ña amoon ak xirti ak mbëggeel ba amoon yéenib tool ab defal ko tool ca rasaatol dégg ngeen li mu lay wax ne leen seen xol yi mooy sama tool seen xol yi lu ko setal loolu mooy sama itte ci yéen kon jëriñoowu la waaye daf lay jëriñ kon nañ ko gën a téye bu baax a baax képp koo xam ne it mi ngi koy dégg moom du ñàkk ci nit waaye ñi ngi wax nit ñi daal ne lii ma wax rek mooy li fi ne ak dëgg la ak njub la ak leer la jéego yooyu mu nekkoon moo waralaat suñ jéego yi nga xam ne ci ndigalam lañ ko defee ci ay tànkam lañ koy defee ndax moo fi njëkk a teg tànkam xëy na jot gu ko ñàkk may tax ñu ko fi wóotu di fi dikk di fekk suñu waajur wi di sëriñ Keeba suñu ko xoolee ak li ko suñu borom dénk ci at ak li yàlla def ci moom ci zahir ak ci baatin war ngeen a xam ne comme topp rek am na lu tax mu topp ko nit bu ameem xel day jëfandikoo xelam waaw maanaam lu bari daa war a ubbi xelu nit ci mbir waaw am na ñoo xam ne te lu ñuy caaxaan te kenn mënu leen a nax itam fuñ nekk rek dara leen fa bàyyi te am na ñoo xam ne fuñ nekk la leen fa bàyyi dëgg njub ak leer rek la mën a doon waaw xam naa waxtu tibi si jot na ba jël lu xaw a kii nii tuuti waaye ñu julli rek su laajee de moo leen des alhamdulilah Eh,